lépp luy actualité mbaa société politique people revue de presse wala diine adresse bi daal benn la www.inforewmi.com l'actualité du pays daal à chaud nag laa la wax. Baye Ada dañuy dugg ci wàllum sëriñ Sénégal dafa bëri ay sëriñ léegi sëriñ nuñ mën a xàmmee ne diw sëriñ la diw du sëriñ nuñ ko mën a xàmmee. waaw sëriñ ci olof mooy kandiya làmp sëriñ bu ko olof bu ko arab waxee borom xam-xam la wala ku mag ci famille bi arab bu waxee cheikh mooy aalimun aw kabirul usra maanaam bu abuna boo demee ci alquran sax yàlla bi mu tuddee baatu sëriñ ci biir alquran yàlla tudd na ko ci suratul qasas mooy ki mujj nekk jabaru yonentu yàlla Moussa mooy rahmatu bi yonentu yàlla bu ñëwee Moussa alayhi salaam ñëwee laaj daf ne dañ ne ko wa abuna cheikhun kabirun suñ bàyyi ñun ñooy ñëw di rootal suñ bàyyi gàttam yi lu ñu war a naan ci teen bi suñ bàyyi mag la boo xam ne moo dafa magee foofu la yàlla tuddee ci biir alquran sëriñ donc kon arab bu ñu waxee sëriñ ñoom magu famille lañ ci jublu wala borom xam-xam bu dee ci côté olof yi la nag nga xam ne ajam la suñu waxee sëriñ li ñu ci jublu mooy borom xam-xam borom xam-xam nag bu am xam-xam bu am njëriñ parce que même xam-xam bu am bu bon bi xam-xam la waaw xam-xam la dañ koy gëstu wax naa ko du beneen du ñaari yoon ñun dañuy jàng xeex te booy jàng xeex da ngay xam ne am na ci yoo xam ne baaxul waaye xam-xam la. mais teewul di nga ko xam. boo ko xamul nooy def fi mu toll nii yi nga xam ne ñun moom la ñuy jëfandikoo ba informatique yi am na ci yoo xam ne yu bëri baaxul yi ko tubaab yi defee yu ci bëri baaxul parce que daf ñuy lor te ñu ngi koy jëfandikoo pour mu am lu ñuy mën a jëriñ bu fekkente ne lépp luy lor rek baaxul kon yooyee baaxul waaye danañ ko xam ngir mu mën ñee jëriñ njëriñam ñu moytu loram loolu ma waral bu ñuy jàng mu ñun bu ñuy yar seen njaboot toujours dañ leen yar ci xeex ba nga xam ne luñ bëgg a fayeekul seen bopp duñ ci ut ndimbal gannaaw ga nag des na ci yàlla lu mu leen di jagleel si diggante moom ak ñoom yàlla may leen ragal yàlla buy tax duñ bëgg lor kenn wala yàlla maandu ci ñoom ñi am fitu def jaam ñi te duñ xool yàlla foofu nag nit ñi dañ fa wutee may yàlla la. léegi nag dafa am ñun population bi ñoo xam ne dañ leen di woowee ay sëriñ mooy ñii njabar dañ leen di woowee sëriñ ñiy jàngale Alxuraan dañ leen di woowee sëriñ tradipatien ñu leen di woowee sëriñ léegi par rapport ak yii nga joxe nii kan moo ci doon sëriñ ak ci loolu laa doon ñëw féticheur mooy njaberkat as saaxir am na sax benn hadis yonentu boo xam ne jar naa taxaw leeral ko parce que ni ma déggee ñenn ñi di ko interpréter demee du noonu yonentu bi nee na man ata saaxiran aw arrafan aw kaahinan fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala muhammad ku dikkal njaberkat ab julit du njaberkat waxut ku dikkal muslim saaxir te bu fekkoon ne jullit day nekk njaberkat kon day wax ne ku ñëw ci ab jullit ba pare di njaber ku nekk jullit ba pare di njaber mais daf ne ku dikkal saaxir amul ci islam parce que yàlla dafa dàq njaber ci biir alquran wa ma huwa bi qawli saaxirin qalilan ma tuminuna wala bi qawli kaahinin qalilan ma tadakkarun boo demee ci suratul xaq yàlla mu ngi ko fay wax mu ne ku dikkal itam arraaf mooy koo xam ne dafay jaamu biddiw day sukkandiku ci xërëm bi jëlee ci biddiw bi biddiw bi jógee ci yàlla ku dikkal kooka mu wax la nga gëm lam la wax weddi nga li yàlla wàccee ci Muhammad aw kaahin kay mooy ñi nga xam ne ñoo daan jiite église yi mooy li xewoon ci jamono yonentu yàlla Yusufa alayhi salaam kuhaana yooyu ba tax ba sax jamono yonentu yàlla sax parce que yonentu fekkee na leen mooy lab yooyu noonu nga xam ne dañu daan nekk ay xamkat Bahira Nastura ñooñu ñëpp ku dikkal ñooñu ñi wax la nga gëm lañ la wax weddi nga li yàlla wàccee ci yonentu bi ana cadre bi fan ban lañ ci fii bi hadis fan la si jullit boobu nekk hadis bi amul fu yàlla waxee jullit ku dikkal jullit léeg-léeg nga dégg ñoo xam ne day dégg ñu diw nee na bul dem sëriñ parce que sëriñ yi yàlla yonent bi da kaa tere fan kanaa du hadis bi de hadis bi tudd sëriñ tudd jullit njaberkat la wax jaamukati xëram labbe ñoom dañuy considérer ne sëriñ si def affaire u ñaan ak yooyu ay njabarkat lañ lan moo ci seen preuve dañaa fekk sëriñ ñi jaamu xëram dañaa fekk sëriñ ñi jaamu ay seytaane njaberkat mooy ku jaamu seytaane yow jinne diw yow seytaane diw maa ngi lay defal jaamu gii nga defal ma diw nga defal ma nangam place yàlla nga jël teg fa kooku maanaam kooku nga gëm dañaa mos a gis benn sëriñ boo xam ne seytaane la gëm wala sëriñ boo xam ne biddiw yi lay jaam wala xërëm yi wala sëriñ boo xam ne labbi la man xaw ma ko day baax itam booy wax nga wax sa digganteeg sa borom wax li yàlla wax kenn amul droit jugé kenn si àdduna bi président Macky Sall moo ñu yilif ñun ñëpp waaye taxul mu am droit ne diw boo dee aljana nga dem wala def safara nga jëm wala diw jàpp leen diw dem tëj amul ci droit yilifut ni ngir loolu
waxutuma la ak keneen nag koo xam ne tolluwut foofa yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam daanu yilife nit dara ñëw wax ko ne ko diw def na nangam mi ne suturaal ko nit dañoo ne ko maa def nangam man ci sama bopp mi ne ko suturaalal sa bopp waxutuma la ak yow koo xam ne li ngay wax wérut benn parce que gëstoo ko ba xam ndax dëgg la am du dëgg man de ñi ma gis ñu ci wax ñu maa lay gën a ragal yàlla parce que yàlla jaral na man ma joxe sama bakkan billaahi wallaahi tallaahi yàlla jaral na ma joxe sama bakkan Mbaye xam nga wax dëgg Sénégal gi fii nag gis nañu fi sëriñ yoo xam ne ñun sëriñ lañ leen mën a woowee waaw maa ngi doon ci côté boobu njaber kat bokkut ci biir diine islam kon duñ ko tuddee sëriñ duñ ko tuddee a cheikh waaye comme Sénégal société boo xam ne ñoom loolu lañ mën a waxee te olof itam sëriñ amulu ko beneen tur féticheur du olof buy wax sëriñ rek lay wax olof amulu ko beneen tur lu mooy sëriñ rek kii jàngale ci daara jaak kii yooyu du jàngale ci kër yi di wër ak xalifa général beeg et cetera kii ñaan ak yëpp sëriñ rek lañ leen wax du kati xalu baak ñëpp ci am sëriñ lañ leen wax parce que olof benn tur boobu la am waaye bu ñu demee ci tàqale ci tamise maanaam ràññale njabeerkat duñ ko wax sëriñ wax dëgg yàlla duñ ko wax sëriñ déedéet parce que mooy kuy jaamu seytaane wala mooy ab labbe wala mooy koo xam ne dafay jaamu xërëm kii du jullit bañ di ko wax ab sëriñ sëriñ mooy koo xam ne nit ku baax la ku ragal yàlla Abdul Aziz ad-Dabbaaxi wax ne li cheikh ayatun ida lam yakun ladayhi fa ma huwa illa fi layali l-hawa yasri sëriñ am na ay mandarga yu ñu koy xamee yoo xam ne bu nekkul ci nit ki nekkul ci lu mooy bànneexi ba kanam man am naa sama daara ñu ngi fay jàngale alquran maa yore lépp responsabilité tout ma gàddu sama diggante sama borom xooluma si kenn xooluma si lenn man damaa jàng alquran bi may jàng dañ maa jàngal ñi ma jàngal fayu ma leen aw ma lu ma leen mën a fay alquran lu ma leen mën a fay alquran wala tashtaru bi ayati samanan qalila wa iyaya fattaquni lu ma leen mën a fay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man allamaka arafan wahidan fa huwa mawlaaka ku la xamal benn araf moo la moom mooy sa borom moo la méngoo même bu fekkente ne nee nañ hadis bi daif la sax wax ji yenu na maanaa ndax xamal na la loo xam ne yonent bi laata mu koy xam xaw naa dee kon kooku sëriñ bon dafa war a méngale boppam ci loola nit ñi buñ ko gisee mu doy leen ci loola ñu topp ko su leen doyut ku ne am nga yaa moom sa bopp d'accord léegi ñi fiy mbubboo sëriñ bokk sëriñ dafa am sëriñ boo xam ne sëriñu diine la waaw di jàngale diina am na sëriñ boo xam ne sëriñu cheikhu ak tarbiya la dafay yar jàng na diina ba xam ko wala sax mën naa am jàngu diina waaye kuy yaraate yar na ko mu jël ay nit di leen yar par exemple ci seen diggante ak seen borom naka lañ war a xidmaale seen borom naka lañ war a amee as suluk parce que jaamu yàlla yépp ay manasik lañ manasik mooy loo xam ne dañ cee war a sóobu am na nuñ ciy sóoboo am na sëriñ boo xam ne loolu mooy liggéeyam pour di yar nit ñi loolu mooy yenn sufiyanke yi am na sufiyanke yoo xam ne boo leen bindalee seen tur mënuñu ko lire xam nga kooku booy séentu ci muy la yàlla nee na yonent bi nee na dana yéex a ñëw waaye mën nañaa jël ni defer ko ba mu gën ñi nga xam ne xam nañ lu yàlla wax lu yonent bi wax parce que du xam gi jëf ji la li tax nga nekk nitu yàlla yonent bi jàngul kon lu mu xam ñun jullit ñëpp d'accord ne yonent bi jàngul al ummi yu la wala di ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu yàlla wax na si alquran yonent bi sallallahu alayhi wasallam ummi yu la d'accord nañ ko ñu jullit ñëpp ku jàngul lu mu xam waaye jaamu yàlla gi moo ko yéegalee mu romb ñi jàng buntu boobu yàlla mayee yonent bi sallallahu alayhi wasallam may gu mayul li ñi jàng buntu boobu ba tey yàlla fa si mayee am na ñu ko fi may jamono ji ñu toll nii Seydina Umar ibn Xattaab nee naa la bi yonent bi génn àdduna benn ñaari saar la mokkal ci alquran te Seydina Aliyu mokkal na lépp ndax Seydina Aliyu gën Seydina Aliyu gënu tonk de Abdullah ibn Mas'ud talaa ñooñu mokkal nañu alquran si jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ñii ñoo leen jiitu fu yonent bi waxee Aboubacar Omar lañ ciy teg te ñi amu Omar ñaari saar la mokkal ci dundu yonent bi gannaaw yonent bi ci la fitirlu rey bakkanam bi ba mokkal lépp li yonent bi dund lépp ñaari saar la mokkal ndax ñàkk mokkal alquran yi tax na ñi ko mokkal gën ko gënante gi du foofu ci jëf ji la parce que keroog bi mu tuubee daf ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo nekk si dëgg buñ dee àjjana lañ jëm ñee buñ dee safar lañ jëm su dee loolu mooy li wér man danaa joxe sama bakkan bi nañ dem jullee ci sa kaaba ga dootuñu làqatooti dootuñu nëbbatooti kër Arxam lañ doon jullee benn waaye bu ñu doon Arxam benn julit boo xam ne ku néew doole la kër gu xaw a ñànkaare kër gu comme baraag rek la amoon foofu lañ daan làqatooti di fa jaamoo ji yàlla Seydina Omar moo fa génnee islam ana yonent bi boobu Seydina Ali fekk na mu tuub Seydina Abubakar ñëw fekk na mu tuub jëf ji moo ko yeggale buñ ne yonent Abubakar teg ko ci naka noonu nitu yàlla itam dina jaamu yàlla toroxlu boroomam ba yàlla xamal ko lu mu xamalul ñu jàng parce que yàlla nee na wattaqullaha wa yuallimukumullah ku ragal yàlla ma xamal la yàlla bu lay xamal la dafay ñëw jox la bigee istolo ñoo jël bind dafay def ci yow leer goo xam ne moo lay gindi ba doo juum tudd naa la sànq benn waaye bu ñuy wax Abdul Aziz Dabaaxi al-Maghribi Abdul Aziz Dabaaxi boobu suratu al alaqi la al-yawm yem te képp ko wax aaya alquran wala hadis bu dee lu wér la nee na dafay gis leer guy génne si làmmiñam su dee da ngaa wax aaya alquran boo noppee ne ko ndax lii alquran wala hadis muy la alquran la yow da ngay moom jàngoo xamul sax li ngay wax soo waxee hadis benn nga ne ko hadis bi hadis saxiix la day wala hasan wala isnaad la mu ne la hadisu saxiixun la
te nee na li ko xamal moom mooy boo waxee booy wax yow dafay gis leer gi génn si gémmiñ gi mu xam ne wax yàlla la wala wax yonent bi su gisul dara moo xam ne du dëgg. am na téere bu ñu Azab al Ibris te ay taalibeem ñoo koy laaj muy tontu ñu dajale ko ba ma téere bu mag a mag buntu boobu yàlla daf ci maye yow jàng yàlla may la bul tax na nga weddi ne buntu yàlla parce que am na ñoo xam ne jàng nañ waaye ñoo fi dàq naan sàngara ñoo fi dàq njaaloo ñoo fi dàq fen ñoo fi dàq jëw ñoo fi dàq lijjanti lu yoon am na ñoo fi dàq dóor martu sax. lu waral loolu noonu jàng ba pare mel ni. parce que yaruñu alxuraan wërsëgu làmmiñ la jàng wërsëgu làmmiñ la am na ñoo ëpp Macky Sall diplôme nekk nañ président wërsëgu làmmiñ la rek jàng wërsëgu làmmiñ la. d'accord. bon donc beneen sëriñ baa ngi nag mooy sëriñ boo xam ne dafay tarbiya laate. tarbiya nag mooy méngoo bakkanu doomu aadama gi fexe ba génnee ci fen fexe ba génnee ci jëw fexe ba génnee ci xemem ci alali jàmbur fexe ba génnee ci ñàkk mandu fexe ba génnee ci bëgg aduna te yëpp ay razailaat la ay jikko yu bon la benn waaye dañ ko laaj ne ko lan mooy suufi yi mu ne as suufi yi mooy taxalluqu min kulli xulqin saniyin wa taxarruju min kulli xulqin daniyin soufisme suñ ko waxee mooy nga fexe jikkoo mboolem jikko yu baax yi fi indi yonent bi innamaa bu'ithtu li utammima makaarimul axlaaq mu ne soufisme mooy nga fexe ba génn ci mboolem jikko yu bon yépp ndax yaa ci génne sa bopp bu baax di nga soxla koo xam ne génn na ci ba raw mu mën a téye sa loxo fexe génne si yow fen génne si yow jëw génne si yow añaane nit ki génne si yow yéem àdduna génne si yow bëgg àdduna teg fexe ba def loolu nga nekku dëddu àdduna nga bëgg sa borom xamee sa borom wax sa waxtu yëpp nga jox ko te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle soufisme base bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko lal beneen sëriñ bi mooy koo xam ne ñaankat la bu nit ñi jaaxlee ñëw toog jooyal ko am ñoo xam ne fenal ko am na ñoo xam ne wax ko dëgg mu xool diggante mu borom lu mu leen ci mën a dimbalee mu dimbaleen wéet ak boromam secret ko yàlla may ñaan gu nangu ko yàlla may mu ñaanal leen ñaan gu nangu nag yàlla dina ko may julit dina ko may yéeféer dina ko may julit ndax satia bi nga xam ne moo njëkk a annoncé ne yonent bi mu ngi ñëw sallallahu alayhi wa sallam annoncé ne ko 14 ans yonent bi door di ñëw sallallahu alayhi wa sallam boobu nekkul julit xam nga lu jiitu yonent bi 14 ans kooku nekkul julit kooku moo njëkk annoncé ne yonent bi mu ngi ñëw te nit la koo xam ne boo ko gisee yii nii loxo yi baram yi ak yaxi bopp bi kese mooy yax si jëmm ji li des yëpp comme jën la mel dañ koy jël rek lem si benn pañe teg na le da ngay ñëw taxaw ne ko man la diw lan mooy sama soxla mu wax la lépp benn buur gént tabaxam bi tabaxu palais buur yi toj fukki toj ak ñeent ak gént ndox moo xam ne dafa jóge ko ci xeer ak safar wu yaatu yeew dajale waa kii bi waa église bi yëpp ne leen dama am gént gu ma bëgg ngeen firil ma ko waa église bi ne ko bismillah waxal ñu firil ko mooy leen su ma leen waxee ngeen xam ko dama bëgg ngeen firil ma ko te duma leen ko wax ñu ne ko bu dee loolu de moom faw nga seeti waa ji ñuy wax Chatia ma nga sàmm ñu dem indi ko Chatia mu yónnee ndaw comme buur ma ko soxla buur moom comme soxla nga déplacé wu ñu indi ko Chatia bi ñëwee wax Chatia ne ko dama am gént gu ma bëgg nga firil ma ko mu ne ko yow la buur nangam da ngaa gént fukki toj ak ñeent toj ci sa tabaxu palais bi mooy fukki at ak ñeent moo des ci seen palais bii dangaa gént safara woo xam ne dafa am doole lool mooy safara wi ngeen di jaamu dina fay te dootu tàkkati dangaa gént ndox moo xam ne may génnee ci am montagne ndox mi ngeen di jaamu nga xam ne at mu jot ngeen jox ko nit pour mu mën a balla dana ñiis dootu amati loolu nag du am fekk fukki at ak ñeent lii waral mu am dafa am kenn kuy judd kooku mooy tudd Muhammad ibn Abdullah wax lépp bi yonent bi judd fekkewu ko kon yàlla xam-xam boo xam ne xam-xamu ñaan gu nangu la mu ijabat du'a dina ko may koo xam ne du jullit ba léegi loolu day continuer parce que may yàlla la rek duñ tënku ne ñun ay jullit leen ku dul jullit ñoo la gën amut kenn du jàpp ne man catholique laa ku dul catholique maa la gën amut ki gën yàlla moo ko xam waaye daal inna akramakum indallahi atqakum nit mën naa nekk jullit ragal yàlla amalul qalbi la laa bi amalil jawaarih jëfi xol la du jëfi cër. d'accord waaye temps bi xaj nañu ñëpp dañ lay jëwee ne Baye Ada Top dafa mokkal alxuraan daanaka moom Sénégal gépp dañ la koy jëwee Baye Ada am benn aaya xatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ban saar la dekk xatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatu wa lahum adhabun azim mooy suratul baqara lu muy tekki yàlla daf ne suratul baqara gannaaw bu yàlla jàng xam nga Baye Ada du def moo ko alxuraan rek toog man alxuraan yëpp ci ñaari at laa ko jàng te jàngoo moo ko jàngu internet alxuraan yëpp ñaari alxuraan yëpp bis li ko dalee ko basin mimara xam nga foofu la ñu commencé alifantu ci Sénégal du ñu commencé alifun baawun déedéet basin la ñu commencé foofu ba dem ba baqara ci ñaari at laa jàng lépp ci laa ko tëri te ñaari at yi sax manqué na ñetti weer ci ñaari at nga ko ki ma jàngal alhamdulilah yàlla def na tawfiq mu ngi dund man naam dina seetaan boobaa dina xam ne kii wax li muy wax lu wér la xaaral nañ kiiwaat tuuti ci ñaari at ci nga mokkal kaamil bi ci laa jàngal Qur'an yëpp moo ñaari at yi manqué na ay weer mémoriser ko jàng ko ba pare mokkal ko tëri ko ci kanam mbooloo yi ay sëriñ daara ñu yore ay daara ci Medina Baye
loolu day mayu yàlla la. waaye ginnaaw loolu du alxuraan téeñ la gannaaw gi da ngaa war a yenu doo téeñu rek taxaw dañoo summeeku comme ku mosta jàng commencé wat beqi ko bind ko 5 fois beqi mooy ngay bind da xool ba mat 5 fois xam-xami alxuraan baxru la saa'ila lahu dafa yaatu géej la ndax dafa xam-xami alxuraan mooy adduna bi lépp après nag alxuraan ñun ñu ngi ko jàngee ci riwaayati warsh parce que Afrique fii léegi la fi Hafs commencé dugg bi fi naar yi commencé di ñëw mais warsh moo fi am Maroc Mauritanie Sénégal Mali yi yëpp warsh lañu doon jàng léegi la fi ko Hafs commencé ñu bëreegu fi après alxuraan am na ay yeneen xeeti jàngin lu mat juróom-ñaar yooyu yëpp yàlla defal ñu tawfiq après dañ ko jàng ba xam ko d'accord wu ci nekk ñi xam njànginam ku tëral njàngin woo fan la soqe ko parce que alxuraan bi ko Seydina Aboubacar moo ko njëkk a dajale d'accord Seydina Omar dafa ñëw ne ko nañ dajale alxuraan mi ne ko lu yonent bi deful yàlla def ko bul ma ko waxati Seydina Omar mu ne dañu ma di bëjanteeg moom dañu ma di dajanteeg moom ba mujj gi mu nangu ñu dajale alxuraan bi ñu ko dajalee nag mu bëri ay outils jamono Seydina Ousmane avancé waat lépp def benn loolu moo waral Seydina Ousmane moo gën a siiwle ne moo tasaare alxuraan d'accord benn boobu nag après daf ko sànni benn mu sànni waa bu soro waa Kuufa gox bu ne mu sànni fa benn outils yi am ci njàngin yi mu ne bépp heure bu outils ci benn aaya wala ci benn jàngin delloo leen ko ci lugatul Qurayshi parce que alquran ci langue Qurayshi la wàcc si yonent bi la wàcc yonent bi lugatu Qurayshi la doon làkk kon su amee ixtilaaf rek indi leen ko ci luga Qurayshi lu luga Qurayshi jàng loola la luga Qurayshi nag mooy naar yi ñoom ñooy jàng Hafs waaye terewul yeneen jàng yi nii riwaayatu Barshi Xalaf Hamzatu kaza yooyu yëpp ay riwaayaat la ñoo xam dañ ko jàng am na ñaar fukki murwiyaat ak benn am na juróom-ñaari xeeti jàngin am na juróom-ñaari maqaamaat bëri na ay utee ci aay yi nii ne nangam di laaya la ñii ne nangam di laaya li ko waral mooy njàngin yaa utee Hafsu indi na aaya yu utee parce que boo demee ci riwaayat boo demee ci Hafsu suuratul Baqara rek Hafsu dafa wax ne 285 aaya la boo demee ci Warsu mi la 286 du utee bi mooy kii dafa indi dafa wax lu kii waxut utee gi mooy kii dafa def fii aaya kii ne fii du aaya loola nag sa ña ko cosaan ña ko sos foofu la jógee ko yàlla xatama ala qulubihim wa ala sam'ihim ghishawatun surtout Baqara yàlla mi ngi wax nafiq yi yonent bi yàlla bi wàcce surtout Baqara ay yu njëkk yi dafa wax melokaanu jullit ñi alladhina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun dañuy gëm lu fàddu kenn su ñun xamul gannaaw dee lu fa ne te gëm nañ ko kenn su ñun xamul ndax aljana dëgg la am dëgg waaye gëm nañ ko ñun kenn su ñun xamul ndax da nga dem aljana waaye gëm nañ ko ñun kenn su ñun xamul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay lan waaye dañ ko gëm mooy alladhina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata ñu julli ginnaaw bu yàlla waxee mandarga jullit ñi pare mu ñëw ci yéeféer yi ne ko yow yonent bi ñi nga xam ne dañoo weddi nga waar leen ak nga ñàkk leen waar ñoo yem inna alladhina kafaru sawa'un alayhim a andartahum am lam tundirhum la yu'minun nga waar leen ak nga ñàkk leen waar ñoo yem duñ la mos a gëm lu tax xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa yàlla dafa kaste dafa tëj seeni xol tëj seeni nopp tëj seeni bët tëj ko ay muraay yoo xam ne muraay yu tallal yoo xam ne kenn mënu ko yëkkati moo tax nga waar leen ak nga ñàkk leen waar ñoo yem waaye nag seen mujj mooy wala maadaama alim foofu dañuy yàlla leen mbugal est-ce que xeetu nit ñooñu ba léegi ñu ngi am ci ba léegi bés àdduna bi nga naan Sénégal ba léegi mu ngi am parce que mbaax ak mbon waxtu bu nekk ñooy continuer rek mbon sax fi ne moo gën a bëri parce que àdduna bi ñi fi xam ñoo gën a tuuti ñi fi am ñoo gën a tuuti donc ñi gën a bëri xamuñu dara ñu gën a bëri amuñu dara noonu la àdduna di mos a doxee du dëñ ñi dugg safara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jàppal ne junni bu ne ñaar nga ci am junni bu ne ñaar ñooy dugal jana junni bu nekk ñaar hadis bu wér la ñu des ñëpp safara la ñuy dugg fala taxul lahuma uffin wala tanharhuma wala taqul lahuma uffi wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waghfir lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira suratul isra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ngi wax ak nit ki ak way juróom yi yàlla nee na nga jaamu sa borom te bul ko bokkaale fii parce que alquran dafa am lu ñuy wax sababu nusul fu aaya ji di commencé lu tax la laay ji wàcc yàlla ne nit ki na nga jaamu sa borom te bul ko bokkaale dara wa abdullahi wala tushriku bi shay'a na nga jaamu yàlla te bul ko bokkaale dara ak kenn wa bil walidayni ihsana après soo paree wa ahsinu bil walidayni ihsana loolu moo waroon nekk foofu wax ji waaye alquran comme dafa fasaa ànd ak balaaxa moo tax mu ne wal walidayni ihsana nga rafet sa diggante waajur laaj nga wax yàlla daf ne yow doom bul wax sa ñaari waajur cëm bu leen itam xeeblu bu leen def leen lu ñàkk fayda wa qul lahuma qawlan kariman booy wax ñoom jox leen daraja wax ya gën a am daraja gën a am orma yëkkati ko nga jox leen ko waxfid lahuma janaha dhulli min rahma daraja ju la yàlla may suufeel ci seen kanam suufeelal sa mbagg ci seen kanam daraja ju la yàlla may nekkal buur nekkal président nekkal borom xam-xam nekkal ku la neex si àdduna bi yàlla nee na nga suufeel sa mbagg si sa kanam ñaari wajur nga def ko nag min rahmati fekk da nga koy def du da nga ñàkk pexe waaye da nga ko def ngir yërmande ak cofeel gi nga am si ñoom d'accord damaa dégg benn kilifa mu ne fala taxul lahuma uffin wala tanharhuma mu ne am na ci wayjur yoo xam ne ay boobu concerné wu leen am na ñoo xam dafay jar dafay laaj ñu wax leen uffin ndax loolu lu wér la déedéet
alxuraan bu xasee wax rek li mu wax mooy dëgg keneen lu mënti kaa wérut parce que Cheikh Amadou Bamba Serigne Maodo Malick nee na lépp lu yàlla wax rasan wa aynan dañ ko war a jëfee kaw bopp karaw bopp ba weewu tànk lépp lu yonent yi wax noonu mu ne lu keneen wax kooka góor la rek ñuy góor dañuy xool rek su yenoo maanaa ñi nangul ko li ko yàlla may su yenoon maanaa yi ñu corrigé ko teg fa lu yoon way jur yàlla moo jaarale sag am ci moom ne la bu in jaa bu fekkente ne sa wajur yi sax am na si suratu Luqmaan yàlla nee na wa in jaadaka ala an tushrika bii maa laysa laka bihi ilm fala tuti'huma buñ la jihaat buñ matee sa bakkan bi def loola loo xam ne lu may bokk luy tax nga bokkaale ma man yàlla la mu ne bu leen topp wante wa sahibahuma fi dunya maarufa na nga jëflanteeg ñoom saxaaba tasahabu mooy nga ànd ak ñoom na nga def tasahab maahum na nga ànd wa sahibahuma fi dunya na nga ànd ak ñoom si àdduna ànd ak njëkk ànd ak teraanga gis nga nee na la su fekkee sa wajur yow dafa nekk catholique wala mu nekk juif nga ñëw tubbi mu tere la lu yàlla digle wala muy la jaamul xërëm bi yàlla nee na bul ko topp ci loola mu la tere wala loolu mu la digal waaye ci àdduna na nga ànd ak moom ci teraanga ci njëkk mooy cëm gi bul ko wax cëm bul ko saaga soo gisee mu yëkkati lu mu di atnu yéenu ko soo amee jox ko lépp lu mu waroon lépp lu ko waroon te nga mën ko defal ko waxi kooku utee naag alxuraan xaw ma ko lijjanti ma ko tooñu ma ko d'accord Baye Ada temps bi xoj nañu vraiment bëggoon nañ jàll ba ci kanam lan ngay tàggatoo ak ñi lay seetaan. alhamdulilah ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax di leen toujours di leen remercier ndax waxtu nekk yéen a ngi wër di seet borom xam-xam yi di waxtaan ak ñoom te loolu mooy rôle média ndax télé rajo internet leen lu mënti kaa doon buñ ci defee lu baax mu baax buñ ci defee lu bon mu bon ku la may possibilité nga mën a wax lu baax ci li muy nekk di ci yëngatu. kooku eyoon na ñu remercier ko eyoon na itam ñu ñaanal ko yàlla eyoon na itam ñu sant ko loolu moo waral ñu ngi leen sant ñu ngi leen di ñaanal yàlla dëgëral leen may leen kattan gu ngeen man di ko taxawee comme ni ngeen ko bëggee yàlla def ci itam barke defal leen ci itam najaax li ngeen di dox mission boo xam ne la jihaad la parce que dana am ñoo xam ne sori nañ lool fañ nekkuñ fa kuñ mën a déglu mu conseil leen ci dara li ngeen di def nii dina tax ba mën a dégg ku ko conseil wax ku lu yàlla wax même bu xamul kooku dina téye waxi yàlla ji parce que nit ku jàllale waxu yàlla yaa ngi ñëpp a yam yonent bi nee na ku yàlla dimbale ba nga am tawfiq ak jàllale sama message ginnaaw boo ko mokkalee yonent bi nee na kooku yàlla na ko yàlla naatal ñaan ak yonent bi doy na man comme borom xam-xam su fekkee wax naa yonent bi waaye yonent bi ñaanal na ma doy na lu may defee ñaanu keneen wala lu may defee njëriñu keneen wala dana amul soxla waaye loola fekk foofu jëriñ ko yéen da ngeen ci am tiyaabu da ngeen ci am yool waaw parce que bépp tànk bi dox jëm si jumaa tànk bi dañ koy bindal tiyaabu te bokkut ak julli gi bu tànk bi dem ci njaalo ji wala ci boîte ba itam dañ koy bindal bàkkaar boo ko teg jëf-jëf waaw ala kulli haalin kon li ngeen di def nii itam da ngeen ci am tiyaabo da ngeen ci am itam aduna bu soobee yàlla insha Allah taala danañ si ñaan baax baax kontaan nañ ci yéen baax yéen ñëpp ñu ko dalee ko ci kaw ba suuf macha Allah ñu ngi remercier waa aduna bi yëpp di ñaanal yàlla fépp fu jullit nekk fépp fu sénégalais nekk fépp fu africain nekk yàlla na ko fi yàlla defal tawfiq defal ko fa jàmm may ko fa mucc képp koo xam ne yaa ngi seetaan wala nga nekk foo nga yore tawat yàlla mi nga xam ne mooy ash-shafi yàlla na ko yàlla saafara ci anam goo xam ne anam gu wér lay doon goo xam ne shifa an la yuqadiru suqman ku fi ne nekk itam amee jafe-jafe caabi faree gannaaw ndax léeg-léeg am ñu ñëw ñoo xam ne ndeysaan caabi leen di faree gannaaw ñu ngi leen di ñaanal yàlla ci gaawaayam moom yàlla yal na leen yàlla génnee fuñ nekk tàggatal leen ñi leen téye bañ baleen ñu génn te yàlla soppi seen xel ba duñ def loo xam ne moo leen fa yóbbaat dëkk bi nekk ni Sénégal it yal na fi yàlla def jàmm yàlla def fi xéewal yàlla méngoo suñu mbir ci zaahir méngoo suñu mbir ci baatin te yàlla dooleel jullit ñi yàlla bennale leen noonoo gi nekk ci seen i xol yàlla na ko yàlla dindi ndax bu noonoo gi duñ mën a ànd waaye yàlla na yàlla dindi noonoo gi te boole leen dëgëral leen ba pare dooleel alquran ci kaw mu nekk raay joo xam ne day jóg ba faw te dootu daanooti ñu ngi sant yàlla bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh